asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72 ngir ñu gën a améliorer gën a defar son yi gën a defar image yi wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib di leen ziar di leen ñaanal jàmm tawfiq barke. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu nuyu leen yéen ñëpp ziare leen ni ma koy waxee ndokkal leen ci bis bi di sant yàlla mi dogal ñu fekke waat ko tey yàlla ñu may ñu yàgg koo fekke te yàgg koo tal te yàgg koo teewe yàlla faj aajo yëpp zahiran wa batinan bu ko defee tey ñu ñëw ci sirru bu doy waar bu yéeme ndax des fois da ngay dégg ñu wax ne tur yàlla buy maye xaalis amul ma ne ko ëpp naa wax man ngaa wax nag ne dajewuma ak moom wala gisuma ko waaye amul moom ëpp naa wax ndax buñ la ne tur bi loo ci ñaan yàlla mu may la ko boo ci ñaanee xaalis yàlla du la ko may aha waaw waaw bu ko defee dañ naan la bul ci ñaan xaalis aha kay da ngay dund soxla xaalis waaw da ngay dund soxla xaalis ndax am na foo xam ne boo fa tolloo dootoo mën a ñaan même sax waxuma sax dootoo mën waaye doo mën a ñaan kenn donc il faut nga am loolu jàppandal loolu sunu borom mën a wërsëgalee tey ñu ñëw ci chiffres yi de 1 à 9 ñun ñëpp yor nañ ko waaye dafa mel ni junjoon naa ko fi lii mooy doxal àdduna lay waa ji wax ne les chiffres dirigent le monde bi chiffres yi ñoo koy doxal tubaab bi ñëw na la temps c'est de l'argent mais 1 ba 9 moo tax Musallasul Ghazali yu garaaw li ci nekk ci siru kenn xamul lu mu doon soo ko doon bind ni arab ahadu 13 la isnayni 611 salasatu 1036 arbaatu 278 xamsatu 945 sittatu 706 sabaatu 377 def naa noonu la de waaw 377 samaniyatu 606 tisaatu 775 soo additionné lii lépp moo lay jox lim bi 5346 ba tey day génn ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah da ciy génn boo dee def par exemple boo jëlee fii lam alif asaxeer kii moo bind laa ilaha illallah lettre bu dool doo ko jëlaat nga jël miim xaa ak del nga jël raa ak siin ak waaw ndax lam am na fa lii lépp soo ko additionné daf lay jox 594 daf lay jox 594 wala déet bu la neexee ngeen wàññi bu la neexee ngeen wàññi ko ngeen xool dégg nga 594 muy rabbi habli maalan jazilan bi xaqi mikailu waaw léegi jëlal ma 5346 nga diviser ma ko ci 594 nga xool lu mu lay jox waaw ah 9 wax kay jërëjëf donc mooy 9 rabbi habli maalan jazilan bi xaq mikail 594 fois 9 moo lay jox 5346 moo nekk nii mooy chiffre yi de 1 à 9 soo ko bindee en arabe additionné ko lépp daf lay jox 5346 mu jàpp 9 rabbi habli maalan jazilan bi xaq mikail ba tey bii nii boo ko multiplier fois 3 moo taxaw fii 16038 ba tey boo jëlee 66 fois 243 ñu koy wax jamra zaati daf lay jox 16000
boo jëlee li sa sëriñ waxoon himmatul insaan qaahiratun li jamil akwaan daf lay jox 1056 maa ngi ñëw ci leçon bi de ci lépp ci leçon bi la nekk boo jëlee zahab fiddatu amwaalu dunia daf lay jox 1056 or xaalis ak alalu àdduna boo ko additionné lépp daf lay jox 1056 moo taxaw ci himmatul insaanu qaahiratun li jamil akwaani 1056 baat yi boo ci jël 1056 la kii la ñuy wax kun yakun kun yakun baat boo jël fii rek 1056 la kon wan na ne mbir mi tur bi lépp ci kàttanu yàlla day dox ci xaalis te day maye xaalis te ba tey dafa ànd ak ismu zaati di Allah lii defe naa jël ngeen ko mën naa ko effacer léegi ki ci bëgg a jariñu aleykum salaam day jël kayit bu oyof moo xam lu mel ni risla sax dina xaw a tuuti mais daal amal kayit bu oyof mara bu sax am na yu tal bii ma yor ni dafa tal am na bu oyof tol boo xam ne sax boo ko bindee nga gis mu xelli ci ginnaaw léegi da ngay togg lu laax waaw boo toggaloo laax moo xam laaxu sànqal moo xam laaxu araw bu mënti doon mais na nekk laax rek boo toggee laax ba laax bi ñor nga yàq ko def ci soow saraxe ko yow xooñ bi nga soxla yow mi liggéey lii xooñ bi nga soxla xooñ bi ngay jël bind lii xaatim bi benn yoon nga def fii li nga bëgg bu la neexee nga def fii lii rek li ma bindoon léegi 1056 zahab fiddatu amwalu dunia nga def ko fii nga def ko benn dank nga seex sàq mi mu jàll na jàll nag yéey ko ba mu mokk ba mu jàll jeex na nga def istighfar 100 salatul fatih 70 allah 16038 aja haylalun sam xasun 5346 baal ma càmmoñ aja haylalun sam xasun 5346 mooy jàpp yi boo pare nga indi kalouche bu la neexee nga indi am nañu indi kalouche kay kuushin am nañu indi kay couche boo ko waxee baax na nuhaashu yamuushu kalouche nuushu 66 allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajaati wa duudu moom li moom la indi li moom 1782 defe naa mooy 3 fois 594 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sayyidaka jiis yatka jiishun mooy jàpp lii moom itam nga def ko 66 bu la neexee benn yoon boobu nga ko liggéey nga bàyyi bu la neexee bul ko laalati xooñ bi rees na liggéey nga lii dina la jël nag minimum 3 heures de temps bu fekkee ne xaw ngaa gaaw tuuti boo xawee yeex mën a jël 3h30 ba 4 heures de temps ça dépend ci yow ci ni nga ko miine bu fekkee ne miin nga tur yi moom lii rek dina jël 2 heures de temps 2 heures de temps 8 minutes waaw mi ko liggéey kii 2 heures 8 minutes la jël yii moom yàlla dogal na comme amoon naa bii ak bii ñaar yi ñoo ma manqué woon kon donc yii bu xasee jàll rek gis day yomb liggéey naa ko ba tàyyi saa mu ko liggéey yàlla wan ma ci kéemtaan xaalisu kese la moo tax laa ilaha illa muhammadu rasulullah gaañee xamul rek waaye xaalis kese la donc turu yàlla buy maye xaalis amul erreur la nel xaw ma ko wala boog liggéeyaguma ko mais li wërta wër mooy bu la yàlla dimbalee nga jaayante non seulement di nga ci am yàlla di nga ci am alal aussi dolli ci dafa naa leer na xaatim bii ngay bind ci këyit bu nooy ajaxay la loon sam xasul moo ci nekk moo ci dugg nga yaatal mim bii man bu doon man 1056 laa ci def naa moom laa def fii sax 1056 laa ciy def mu jàpp zahab fiddatu amwalu dunia nga toggalu laax man nag en général laaxu sànqal laa jël ndax mënuma araw te yenn saa yi soxna si day jàpp bu ko defee laaxu sànqal laa jël rek togg ba mu ñor ma jënd sama soow suukar ba mu neex ma jox xale ñu lekk man ma jël xooñ bi benn tibb rek moo ko ci amee baax na boole ko këyit bi lekk wan na ba mu yëy ba mu mokk ma wan na mu jàll fexeel boo koy liggéey nga wéet nag bi gënoon mooy bu fekkee mën nga jëg minuit
fekk mën nga jëg minuit parce que bu dee diire 3 heures de temps boo jegee minuit 1 heure 2 heures 3 heures du matin mën nga pare wala bu fekkee da nga bañ a biddandi nga bàyyi ba 2 heures nga jëg jëm fajar boo jegee 2 heures jëm fajar li wër mooy balaa fajar gi jeex moom incha allah rabbi di nga ko liggéey soo mënee nag liggéey ko 9 jours mooy li gën soo mënee liggéey ko 9 jours mooy li gën soo ko mënee soo ko mënul nga liggéey ko benn yoon baax na ñetti yoon baax na saa bu ci sa xel demee nga liggéey ko man damay def saa bu ma xamee ne yëlebee poche yi mu xaw a oyof rek waaw ma daal di làqatu ji waaw ay jamono dëgg sax dama daa jël oto génn fii yëpp soit ma dem ba Zawiya Seydi Hadji Malick Sy liggéey naa fa tur yàlla ba tey waaw dem toog foofu nga xam ne day ubbi toute la journée def ma dara 8 heures ma jël sama oto waaw bëccëg bee ci gën 8 bu la neexee boo ko mënee bu fekkee kenn du la déranger c'est que li tax ma taamu guddi gi may bañ ko la déranger ndax fii Sénégal léegi pour nga wirdi dafa jafe surtout ni kër yi dëkkee léegi ni kër yi demee soo bañee ko la déranger mën nga jël guddi gi man nag comme xam naa ne mënu maa toog kër ga 3 heures du matin te déranger wun ma damay xëy 8 heures jël sama 23 laa doon jël wàcc fële ci boori Asegna prolongé dugg Zawiya El Hadji Malick ba da nga fekk mu ubbi nga dóor sa ñaar raaka toog si ruq bala ñu julli 2 heures di nga bëgg a liggéey di nga ko liggéey waaw nit da ngay am say feemi bopp heure boo ko mënee man déggoo ma ne dama laa xëy 8 heures jël 23 bi wàcc Dakar dugg Zawiya El Hadji Malick heure naafila la ma dafa sama ñaar raaka toog bala ñuy noddu 2 heures dinaa ko liggéey waaw nit da ngay am say feemi bopp bu la wóoree ne yow sa kër gi mënoo fee liggéey des fois nga doxantoo boori géej dina faral di wéet ñi la fay romb duñ la déranger wala bu la yàlla mayee moyen nag nga ut sa néegu bopp boo xam ne sax mën nga ko louer dafa jaamoo yàlla ndax sëriñ dëgg il faut que mu am ruq bu muy làqatu waaw sëriñ dëgg bu bëggee réussir il faut que mu am ruq bu muy làqatu boo xam ne bu fa toogee kenn du ko déranger mais soo bëggee toog ci kër yi télé yi daw njaboot gi pour nga liggéey dina jafe ndax dañ lay déranger tout le temps te looy gën a concentré wu ci liggéey bi tur yi di gën a gaaw a nangu moo tax dafa am tur yoo xam ne danaan la boo koy bala nga koy liggéey na nga ko jàngal ba mu mokk ko ba mu nekk sa biir xel mi nga xam ne soo koy liggéey doo fay doo taal lamp doo taal op nuñ ko waxteeti lii tege nii téléphone du tàkk télé du tàkk dara du tàkk néeg bu dee lëndëm ku ruus leen lay may mooy ànd nga teg fa cuuraayu libaan naka zikar waaw nga taal libaanu zikar boog gars yi dana ma wax zikar te bañ a wax la ci des aywa libaanu zikar boo ko mënee taal yooyu day bokk ci liy waral muy gaaw a nangu parce que rawxaan yi xet gu neex gi mu leen di attiré surtout libaan day attiré rawxaan te du doon rawxaan bu lay gaañ loolu il faut mu leer des fois sax yow mën ngay am alal te doo xam sax ndax li nga dajal rawxaan la mën nga dajeek nit wala yàlla ci li ngay liggéey mu tàggatal la nit sant la liggéey yu bëri nga am ci xaalis yu bëri yooyu yëpp day feeñ des fois da ngay toog nit ne la sa leçon sangam bi ngay jàngale woon defaral ma ko waa ngay espérer ay 20 000 10 000 xëy na mu yónnee lu ko ëpp 5 fois wala 10 fois donc yooyu daf lay wan ne li ngay liggéey yàllaa ngi koy nangu waaye nag yàlla moo xam ne mu la koy joxe am na ñoo xam ne da ngay liggéey ci saasi mu ñëw ci saasi am na sama góor gi nettali na ma ko dafa ñëw ci sérif bi jox ko benn tur ne ko def ko 3333 nee na mu toog jàpp commencé 333 la am nee na mu dégg bunt bi na kàccit guddi la de te moo tëj buntam nee na mu dégg bunt bi na kàccit mu mel ne ko sol ay dàlli karbet parce que loolu la ñuy sol nag en général dàll karbet da ngay dégg dërëm naan kaaj mu ñëw ba ci fauteuil bi góor gaa ngi toog mu ñëw ba ci fauteuil bi tëdd jaaxaan ba mu neex mu ne ko yow Cheikh Hassan 100 francs maa ngi tudd turam sax te bëgguma ko na tudd 100 000 rek nga soxla am jox ko 100 000 góor gi na ma jël 100 000 yi dem yëkkati sama ngegnaay dugal fa mais arrêté nag wirde bi 333 la am ñu may ko 100 000 mu arrêté wirde bi nee na mu génn gisul dara bi mu laaj xale sax xale yaa ngi ko jàpp ko xaw te bëccëg la bi mu naan xale yi amul ko jaar fii xale yaa ngi ko jàppe ko xaw a mu dellu si waat yëkkatiwaat ngegnaay fekkaat fa 100 000 yi dara bougé wu ci nee na mu ñëw ci sérif bi sérif bi ko jege rek ne ko yow da nga yàkkamti yow ñu jox la 100 000 rek nga bàyyi te nee na waxagul dara sérif bi de ñu jox la 100 000 rek nga bàyyi gis nga soo continuer woon du dem dafay toog foofu lay toog loo soxla ci xaas mu jox la ko ba keroog ngay dee
waaw day am day am na yoo xam ne boo dóoree léegi mu ñëw léegi ça dépend ak yow ci sa matuwaay waa ci sa maqaama da ci joué ak ki la ko jox looloo tax laaj ndigal am solo ndax ki la ko jox bu la ci branché yàgg na ci moom ba xam ci am ci mi ngi mel ni tey ma fekk Tamsir ci liggéeyam xam nga man liggéey boobu mënuma ko su ma nee tey laay defar chambre à coucher problème day am waaye moom ci boppam mën na ma former ci méthode am xëy na fekk 1 mois 2 mois 3 mois ma mën a defar chambre à coucher moo tax ki la koy jox aussi da ciy joué ki la jox ndigal gi da ciy joué parce que mën na la ko jox ba pare di la observer fa mu toog mën na sax jox la ko ba pare gis ak rawaxaan bi ne ko topp ko bu ko liggéeyee nga fajal ko aajoom day am moo tax ñuy laaj ndigal ci tur yi waaw moo tax ñu bëri di laaj ndigal ci tur yi moo tax waaw moo tax may faral di wax tamit ne di ñëw teew nii di ko jël nii musaafahatan moo gën nga di ko kocc ci ay YouTube ak ay kenn xamut parce que defe naa ne fii tamit barke ngi ci génn ci wax ñu koy wax ni ngeen koy dégg barke bi ci génn ni bokkul ak barke bi nga toog di ko seetaan à travers YouTube donc ku bëgg daal yàlla di la jàppandal xaalis waxuma na ku ci sax toujours bu la neexee de temps en temps nga liggéey ko bu la wëree ne tey jii am nga jot nga jël sa temps liggéey ko li wër sa wër mooy boo ko liggéeyee benn yoon yàlla wan la boppam ndax lumière kese la lépp Allah la fii loo fi jël yëpp zaati la lii boo ko dajalee nii boo jëlee am na sax ñu ci yokk Allah pour mën a am lii boo ci yokk Allah lii la lay jox mais bu fekkee ne juróom tur yi nga yem rek daf lay jox 5280 mu jàpp 80 Allah lay jàpp juróom yi ñu tuddee ko kun yakun mu di lu wér péng allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajaati wa duudu ku ne du ma ko waxte kenn ku ne xam nan ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah say jaka jichun 66 nga yem foofu bu la neexee bul ñaan dara yow fexeel ba leer rees rek waaw ma ngi daal ne leen bu reesee moom kenn mënu laa tere am alal ci àdduna li des ci sa dund kenn mënu laa tere am alal ci àdduna bu ko defee non seulement di nga ci am yàlla mais di nga ci am loo suturoo yaag sa njaboot ndax jamono juñ toll léegi ku ne xam na ne wax dëgg yàlla soo amul xaalis bokkoo ci dara Cheikh Ahmed Tidiane Sy laa dégg mu ne su yàlla yónni waatoon beneen yonent bu ko mayul xaalis kenn du ko topp waaw ñëw ci nit ñi xaala laaw xaar rasulullah te indaale xaalis waaye du la topp de foofu lan lay bàyyi de waaw waxin la ak déggin ndax jamono moo fa toll léegi foofu la jamono toll léegi il faut nga am loo toogaale jaayante la nag du yomb de moom du yomb moom boo tàmmul toog moom façon position bu ne di nga ko toog parce que du yomb waaye bu xasee mat moom jeex na te defe naa ne tedd àdduna ak alaxira moom jar na sax toute la nuit nga toog waaw jar na nga toog guddi gi yëpp incha allah rabbi su mokkee jeex na moo tax chiffres yi dafa doy waar 1 ba 9 amul beneen fii la yem sinon 0 ngay jël te 0 compté wul donc 1 ba 9 mooy chiffre yi mënoo génn fii 1 ba 9 mënoo fi génn boo jëlee tamit li ma wax ci laa ilaha muhammadu rasulullah boo dee jël lettre boo jël doo ko jëlaat da ngay am 9 chiffres 9 chiffres ngay am bu ko defee kon 9 lu yéeme la lu yéeme la suru bu yéeme laa leen jox nii nag waaw boo xam ne daal wax dëgg yàlla xam na ko jaayantewul de waaye ko jaayante moom ba def ko jàpp naa ne tàggale ko nga ak ñàkk ilaa yawmil xiyaamati ndax wabtaxi fi ma ataka allahu daara axira wala tansi nasibaka min ad-dunya kooku yàlla rasulullah la ko wax te bu kenn jàpp nag ne sallallahu alayhi wasallam dafa pauvre woon yenn saa sax ma dégg sama mbokku ustaas yi yenn saa ñu xaw a xabaabal waaw mais sallallahu alayhi wasallam musta pauvre déedéet musta pauvre jegewul sax pauvre il était riche koo xam ne yow bu la neexee boo jàppee xeer mu nekk xaalis kooku di nga ñàkk romb xeer naan ma jaay xeer bi naan la jàpp ma nekk or doylu te gëm yàlla parce que day xam ne da lay wan ne am na beneen valeur bu ëpp xaalis moo tax damay faral di wax ne ustaas yi di jàngale tur yi joxe xaalis bu ngeen demee seen kër te yoruñu xaalis tamit bu leen xeeb ndax Qaaruun tur ba mu yoroon di ko zikar ba yor alal joo xam ne magasin yi caabi yi dañ koy sëf ci ay mbaam tur bi mu doon liggéey Moussa moo ko joxoon te Qaaruun nag moo gënoon a riche Moussa
waaw moo taxit ba mu demee nag ba yëg boppam ba fontoo Moussa da koo ñaan yàlla na yàlla maa ngi lay ñaan suuf na mëdd Xaarun Moussa taxaw suuf di mëdd Xaarun di ko jéggalu Moussa bañ mu di ko jéggalu bu ne ko suuf mëddee yàlla nag na ko Moussa nag bett nga ma ak li ma la may lépp maqama yi ma may yëpp xam-xam bi ma la may yëpp Moussa nga tooñ ma baal la sa morom mu jullit tooñ la di la jéggalu ba ni mu duggee suuf baaloo ko bett nga ma lool sax waaw day am nit da ngay baale da ngay baale mais nag ku ma wokk mu xuri la ki la wokk la tane da ngay dof lu tey moom la maa la gën a dof waaw ah bu defee kay yow niteel te bàyyi di critiquer nit ñi ndax salaay salaam nee na bu'istu haadiyan wa laysa li minal hidayati illa man hadahullahu yëgu leen ne Iblis yenent la wala yëgu leen ko yëgul yenent la kay wa bu'isa iblisu ghawiyan wa ma lahu minal ghawayati illa ma aghwahu laahu loolu salaay salaam wax dan maa yónnee may njub waaye njub ne ko sama loxo nag lu dul ka nga xam ne yàlla jubal na ko ñu yónni Iblis la wax wa bu'isa iblisu ghawiyan muy dëngal waaye ndëngate nekku ci loxo Iblis lu dul ki nga xam ne yàllaa ko dëngal dégg nga kon ko yor mbir yi yàlla kese jeex na yàlla kese yor mbir yi bul yaakaar ne baax nga ba ka màndi nga xeeb ko wala kay tux yàmbaa nga xeeb ko wala kay sàcc nga xeeb ko déedéet yàllaa ko dogal ci moom yow sa julli ngay julli lu la wóor ne nangu nan ko yéegi leen ñu bëri dañuy yàq ndox waaye julleeguñu ñu bëri dañuy yàq ndox rek yàq ndox rek lañ fi nekk mais julleeguñu bu jàpp jotee ñu root satlag bu fees dell bala ñoo bàyyi satlag gi ndox mi dafa jeex nga ñëw taxaw ci jàkkaarloog yàlla ne ko iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yàlla ne la waaw d'accord tamponné naa ko balaa beneen waxtu di jot nga yàq fi deru jullit yàq fi deru gor jëw fi nit sosal fi nit waxal fi nit lu mu deful da nga yàq ndox rek mais julli woo inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar yàlla nee na sa julli bu nangoo ñu ngi koy xam ci yow jikko ju rafet yu nekk ci yow yooyu remplacer jikko yu ñaaw yi mais fekk mëna goo bàyyi jëw fekk mëna goo bàyyi yàq deru jàmbur fekk mëna goo bàyyi julleegoo da nga yàq ndox rek dañuy yàq ndox rek mais julleeguñu donc ñu bàyyi xel ci loolu ndax yàlla dafa bëgg muskallaf xam nga boo amee sa doom bu defee naka sudul noonu am nga droit dóor mais magum jëm mu doon na yow am na ñoo xam ne buñ la saaga sax doo leen dóor de ndax boo leen dóoree rëcc ko de waaw li yàlla bëgg nag mooy nga sax ci julli mu defar sa jikko ba yow fépp foo mënti toog kenn du la fa doyoo dal booy dox ci mbedd mi tamit kenn du la doyoo dal loolu rek la yàlla bëgg ci ñun boo xasee nekk muskallaf foo toll ñu respecté la ndax sa jëfin sa melokaan sa jikko seet leen kiy julli dëgg ak ki dul julli dëgg bu nu toogee ci jotaay nga xool nu muy demee la ci ëpp mooy ki dul julli moo yore waxtaan bi te la muy wax nag dara du ci taxaw du ci xam tus gis leen ma dong waaw moo tax ñu ne muslim dañ ko tënk ci ñeenti baat miim la ak sin soo ak laam ak miim étape la de bu ci nekk maqaama la ndax dañ ne miim gu njëkk bi da nga il faut nga nekk mu'min muxlis koo xam ne yow seet nañ sa ngëm raxoo ci dara allazina amanu walam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun da ngay fexe ba miim googu yow nga toog fa miimul muxlis boo xam ne bu ñu xoolee sa xol bi amul dara lu ci rax lu dul yàlla kese gu sell ñu ne la waa koy jàll nga benn ñu ñëw ci siin gi mi salimul qalbi waaye il faut sa xol bi set nag laab waaye nga dindi ci iñaan dindi ci soxor dindi ci bañeel waaw yu mel noonu salimul qalbi nga ñëw ci lamb bi muy layinu jaani bi waaw koo jëflanteel ku ne wax dëgg yàlla jëfleen ba dina jaar yoon di nga oyof lool te du la yab nga doog a ñëw ci muhsin waaw muhsin bi muy képp koo diglanteel la ci gën a rafet nga koy defee ñeenti jikko yi bu nekkul ci yow doona goo jullit te lii mooy cycle primaire bi xamoo cycle secondaire bi ñëwagul
il faut nga maîtriser cycle primaire ba pare loolu doog a mën a dugg nag ci secondaire bi kon jullit du ay caaxaan de préparation la laaj ak di ko dund di bàyyi xel sa bopp foo toll di bàyyi yàlla élagement rek nee na boo dee def foo toll sa xel di nekk ci dee yii dootu la jiital maanaam dañuy wax xiif sa yoon nekkatul ci xiif doo faale sax lekk nga am lekkoo lii di bëgg alal bëgg àdduna yëpp yàlla da koy dina ci yow boobu nag xol bu dëgër moo koy mën a am su ko defee ma récapituler la ñuy wax récapituler waa te ñëw daw aywa ñu ne sirru bu la neexee mën nga bind recette pour avoir de l'argent comme noonu ngeen koy waxee waa kay rentrée d'argent voilà rentrée d'argent non seulement doo yem ci rentrée d'argent mais da nga ci amaale yàlla dollu ci li ñuy wax dërëm ak ngërëm moom ngay boole xaatim bii ngay bind premièrement xaatim bii ngay bind nii rek lañ koy duggee comme nii rek 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mooy bunt yi moo tax chiffres yi day ñëw looloo tax mu indi leen chiffres yi pour wan leen ne mbir yëpp ngi ci chiffres yi mbir yëpp ngi ci chiffres yi fii da ngay am 1 fii da ngay am 2 3 4 5 am na ñu koy binde nii am na ñu koy binde nii 6 7 8 9 ñu ngi nii mooy chiffres yi mi ngi noonu mooy chiffres yooyu moom la ñuy wax musalsul Ghazali yu waa kay yow boo koy dugg nii nga koy dugalee léegi nag boo ñëwee ba fii avant nga egg si fii boo ñëwee ba fii nga dugal ci sa aajo man nee naa leen 1056 laa ci dugal muy zahab fiddatu amwalu dunya mu jàpp baat yi moom laa dugal fii nga togg ko laax ba mu ñor nga jël soow bu fekkee ne da ngay ñoddi laaxu soow ngay togg bu fekkee da ngay dàq laaxu notori ngay togg waaw boo dee saraxe di ñoddi luy ñëw ci yow laaxu soow lay doon bu fekkee da nga gis loo ragal loo xam ne lii daal arrangé wu la laaxu notori ngay togg nga saraxe ko mais day ànd ak lii laa fi Qurayshin kooku moom beneen yoon la mais bii boo ko bindee nii togg lu laax ba mu ñor nga suukar ko jox xale ñu lekk laax bi yow doo ci lekk de yow xooñ bi nga soxla xooñ bi ci taatu ci ni moom ngay jël moom la lay xooñal jox la nga jël kayit bii na nekk kayit bu ndaw nag nga boole koog xooñ bi dank ko ba mu dëgër dank ñangeen ah déedéet non non janku wala El Hadj Malick dank ñangeen soo ko daggee ba mu dëgër nga sax commencé sàq mi bul zikaragul de sàqamit bu mu wóor na mokk nag ba nga wan na ko bu mu wóor na jàll na nga jël bu la neexee nga dawal sa naafila bu la neexee bu fekkee ne naafila woo nga jël istighfar 100 salaatul fatihi wala salaatu ala nabi bu la neex 70 allah waxuma ya allah de allah comme ni ma ko bindee nii allah 16038 8 30 16000 bu jëlal la 2 heures de temps 8 minutes man su ma chronomètre loolu la ma jëlal nga jël aja xay la doon sam xasun 5346 6 40 300 5000 kay couche nohaash yamouche kalouche nouche 66 allahumma salli ala sayyidina rafiu darajati wa duudu 1782 la ilaha illallah muhammadu rasulullah sayyidaka jiish yatka jiishun 66 kii la ñuy wax mooy maqaama asrafilu nga liggéey ko 66 jeex na su la neexee bul ko liggéeyati sa giiru dund bul ko liggéeyati pare nga gisuma ko fekk garab a ngi sax xob gisuma ko lay tere am alal nag dafa bëri te wuute waxuma ay compte bancaire yi milliards de yàlla mën na la ko may nag waaye li wërtu wër mooy moom problème xaalis moom wax dëgg yàlla bala nga ci am problème xaalis yàlla jox la loo ko réglé te sax boo moytul mën nga dem sax ba am loo denc ci banque yi nag waaw day am mën nga dem ba am loo denc ci banque yi waaw kon leer na zéro ba déedéet dara du dañ déedéet bu dañee rek mu yàqu dara du dañ 16038 allah yàggul allah
booy am 1000 yi xanaa ay man bokk ay minutes néew la ma jëlal 1000 bi des fois ay 5 minutes 6 minutes ma daaneel 1000 waaw nee naa la 2 heures de temps nga liggéey lii 2 heures de temps man bi ma ko mettre 2 heures de temps 8 minutes te sax concentration ba ci war yëpp defuma ko ci mais su ma toogoon dëgg wéet kenn dérangé wu ma amaana sax du ma def 2 heures de temps dama koy wàcce rapidement aja xay la du sama xasun ñëpp mokkal nan ko làmmiñ ñi miin nan ko xëy na peut-être bu ñàkk miin di am bii lay doon te da nga koy jàng ba mu mokk kay ku sin noxa suñu yemmu suñ kalo suñ nuus nga jàng ba mu mokk rafet dara jaati ñëpp mokkal nan ko say jaka ji sacke ji suñ ñëpp mokkal nan ko jeex na nga liggéey ko 66 bu la neexee nag soo bëggee dëgg nga xam ne moom ba keroog ngay sàngoo suuf mooy da nga koy liggéey 9 jours 9 jours boobu nag moom jaayante la déedéet laax boo xasee lekk benn rek jeex na laax boo xasee lekk benn rek jeex na 9 jours nga daaneel ko mu jeex tàkk loolu moom garantil na la moom jeex na ci àdduna moom waxuma sax yow bi moom tu say sëtaat sa sax waaw alal ilaa yawmil xiyaamati te am yàlla dolli ci leer na ay wa salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jazakallah jërëjëf kooku nuyoo na ma ne kooku nuyoo na def na bu murit bi macha allah yàlla na yàlla barkeel waaw xawoon naa ko fàtte de